ñoo ngi leen di nuyu yéen mbokk yi safoo YouTube di leen dalal ci chaîne bu bees bi La Racine bala ñoo dem suñu vidéo ñoo ngi leen di ñaan ngeen abonné ba su cloche bi bàyyil ñu benn touche bleue. Sénégal bi taa dafa wuuteeg Sénégal ministre de l'industrie wala de l'habitat te Sénégal bi gëj a gis ndawal wala jël waas ko wuuteeg Sénégal ministre de l'agriculture wala de l'élevage. Sénégal bokk ci réew yi gën a ndóol ci àdduna bi waaye loolu terewul bés bu yàlla sàkk ñuy dégg ay coowlu milliard. coolu milliard fes dell ci nopp askan wi ba askan wi jàppee ko weccet tey ci seen vidéo bi dañuy ñëw pour xamal leen dayoo benn milliard kot. 1 milliard mooy ci gàttal 1000 millions maanaam ay millions ba muy junniy millions. 1 milliard suñ ko doon wecc ci ay billets 500 maanaam téeméer dinañ am lu tolloog 2 millions yu billets. loolu suñ ko doon teg ci guddaay dinañ am lu tollook Dakar ba Kaolack. 1 milliard mooy 1 million billets ñaar téeméer maanaam 1000 francs suñ ko doon tegle ci guddaay dina tollook Mbuur ba Kaolack. 1 milliard mooy 500 000 billets 2000 maanaam ay billets ñeent téeméer ba mat juróomi téeméeri junni. ci guddaay mën nañoo wax na mi ngi tollook Dakar ba Thiès. 1 milliard mooy 200 000 billets 5000 maanaam ay billets junni ba mat ñaar téeméeri junni. suñ ko doon natt ci guddaay dina tollook Kaolack ba Gandiaye. 1 milliard mooy ay billets 10 000 ba mu mat 100 000 maanaam ay billets ñaari junni ba mat téeméeri junni. suñ ko doon tegle ci guddaay mi ngi tollook palais présidentiel ba Pikine. ki am 1 milliard suy def bés bu yàlla sàkk muy génne lu mat fukki junni ci juróom fukki at taxul sax mu jeexal. maanaam kiy dépenser 50 000 par jour 50 ans taxul sax 1 milliard yi jeex. ci waxtu bi may wax ak yéen ba suba ci waxtu bi suñ la doon jox seconde bu nekk billet 10 000 taxul nga matal 1 milliard. maanaam simili bi may wax ak yéen ba suba ci simili bi suñ la doon jox simili bu nekk fukki junni ak ñaar taxul nga matal 1 milliard. 1 milliard tey suñ ko doon wecc ci ay billets 500 wala ay billets 1000 francs wala ay billets 2000 wala ay billets 5000 ci poids suñ ko tegee teg Bombardier mu yëkkati ko sànni ko fële. tey ki nga xamante ni dafa commencé liggéey ci nguur wala boog ma ne mu nekk fonctionnaire à l'âge de 20 ans maanaam bi muy am ñaar fukki at def 40 ans de service maanaam dem à la retraite bi muy am 60 ans taxul sax mu matal 1 milliard suñ koy fay weer bu dee lu tollook 2 millions te du ci lekk du ci naan du ci saraxe du dimbale kenn du ci génne azaka taxul sax mu matal 1 milliard. tey mu leer ci nopp askan wi amul benn réew ak lum neex ak lum am doole ngay liggéey ci gouvernement ak loo fa yàgg soo yemee ci lay fay dong mënoo matal 1 milliard. waaye fii ci Sénégal kuñ fi takkal nombal tànk ci gouvernement bi lum gàtt lum néew di nga fi dajale ay milliards ndax milliards yooyu teg nañ ko ci yoon ndax milliards yooyu lew na laaj bi ñu ngi leen koy delloowaat di leen sant di leen gërëm di leen jox dig daje ci yeneeni vidéo jaa ngeen jëf.